Albourakh Events. Savano dire que malkama go gormata mbeskendo ya. Boki Sénégal, Boki amateur, Mbaye Gouye et son label Albourakh Events, le numéro 1 de l'arène, mon faciès de ñëwaat au devant de la scène ak journée bu doy waar. Le choc de la banlieue, l'acte de guerre numéro 2, le gâteau de Guédiawaye moo war a jàkkaarloo ak Prince xale bi xew ci jamono yaakaari Pikine. Dimanche 14 juin 2026 arène nationale Albourakh yamul foofu combat spécial ba Mama Lamine moo cay jàkkaarloo ak Cheikh Super Jamono waaye beneen combat ba Lay Pythagore mooy bëre ak Ndiaga Dollé double moteur war ci jàkkaarloo ak Baye Mandiaye Albouri moo ciy bëre ak Dougar Peul Siteu bu antu war ci jëflante ak Mathieu Préra Jeex Jam moo ci daje ak Fils de Ben Fils de Lirou war ci bëre ak Fils de Mbaye Gouye Albarka Kayré mooy daje ak Boy Ndiaye teg jël war ci jàkkaarloo ak Balla 3 waaye nag bés boobu comme d'habitude pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Rendez-vous le dimanche 14 juin 2026 arène nationale yéen ñi nga xam ne yéen a safoo lamb muy les férus de la lutte et les amateurs Albourakh Events mi ngi leen di réserver encore ay surprise de taille ci journée bu nar a neex journée bu nar a rëy le choc de la banlieue l'acte de guerre numéro 2 Guédiawaye war a jàkkaarloo ak Prince bu Pikine ak combat ya ca Coop Albourakh ñëwati na lamb ji riirati na. On boda yone bonga fanyona to ka jof kay. waaw suñu père waaw nuyu ñëpp bu ñu doon la koy jiw ma fi yaa ma àndal alikoor bi ñu nekk si biti ak gars yi ñu bëgg ñëpp ñu dépensé si ñaari bi ba fajar amal fu ginnaaw ba ma sant yàlla julli journée bi ginnaaw ma sant yàlla julli journée bi
maa ngi gërëm sama ñaari waajur maa ngi li leen dugal ci daal waa déggoon nga man léegi xew suba wala xaw ma rek ak alxuraan boo taxawee di nga la duma daal duma sa morom duma la wax doole Bakar